xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi nga xam ne daan nañ ko teg loxo ngir wàlle doomu jàngoro bii di Sida ci ak Taïf ab agent bu Senelec bu Mbàkke daan nay détaillé relation yi nga xam ne doon na ko amal ak As Dione ci mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñi ñu àndal 55e arrestation bi nga xam ne daan nay am di ab agent buy liggéeyee ca Senelec bu Mbàkke moom mii de ñu daan koy interpellé par la brigade de recherche de Touba ci ab audition nag boo xam ne doon nañ ko amal ak moom. Adi Ndiaye ay atam di fanweer ak ñaar moom mii de daan nay def ay révélation ci kanamu enquêteurs yi moom mii nag daal daan nay xamle ni doon na amal ay relation intime ak ki nga xam ni moo di As Dione bu ñu sukkandikoo ci information exclusive yu Seneweb li nga xam ne nag daal As Dione doon na ko seet si ci néegam bi nga xam ni moo nekk ca Mbàkke waaye tamit nag daal moom mi léegoo léeg daana dem ca Dakar ngir seeti As Dione mu ni nag dañ doon jëfandikoo li ñuy wax dorog maanaam lu jiitu kon ñuy passé à l'acte loolu yi danaa da xamal kon enquêteurs yi ci ab interrogatoire am agent bii nag daal di ab agent technico commercial de la Sénélec daal nay expliqué kon nag daal certaines rencontres organisées à Dakar maanaam séance des patrouilles ak yu ni mel daan nay expliqué nan lañ ko doon defee daan nay xam ne nag mi nga xamante ak As Dione ci li nga xam ni moo di réseaux sociaux yi moom mii nag ab originaire bu Louga la Ade Ndiaye ñu ngi koy toppee kon wàlle doomu jàngoro Sida ak Taïf waaye tamit muy xam ne nag daal mi ngi doon amal ab traitement lu jiitu sax ñu koy jàpp ba tey ci loolu yi moom suspect bi nag ñu ko jàppee ca Mbàkke ginnaaw arrestation partenaire am bii di As Dione Ade Ndiaye defaloon na ay bagaasam di waajal ngir daw ca Ñàmbur ca foofee nag daal fi ñu ko fekk muy defari bagaasam ca lañ ko daal di bettee daal di koy jàpp par la brigade de recherche de la compagnie de gendarmerie de Touba. ba tey ci loolu nag daal loolu yi nag daal koy def ci loo xam ni ndigalul seen yeneen collègues yi nga xam ni ñoo nekk ca Kër Massar la ci mbirum Pape Cheikh Diallo boobee ba tey am médecin bu nekk en service au CNTS hospitalisé ginnaaw bi nga xamee ne doon na jéem a jeexal ak dundam maanaam xaru gendarmerie nationale ci commandement wu général Martin Faye ñu ngi topp kon sans relâche li nga xam ne moo di investigation yi ñu amal ci mbirum exécution d'une délégation judiciaire émis par le juge d'instruction du premier cabinet près le tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye ci loolu nag daal ci contexte boobee enquêteurs yu brigade de recherche de Kër Massar daan nañuy lancer ab opposition de sortie du territoire national contre ab médecin en service au centre national de transfusion sanguine suspect bi nag daal daan nañ koy interpellé jamono bi nga xamee nag daal mi ngi jéem a dem ci aéroport international Blaise Diagne de Dakar ñu jàpp ne moom mi dafa nekkoon en couple ak Pape Cheikh Diallo agent de santé bi nag daal daan nañ koy intercepté par la police de l'air et des frontières au moment où il tentait de quitter le Sénégal à bord de son vol selon des informations exclusives de Seneweb ab incident nag daal boo xam ne daan nay am ginnaaw la notification des motifs de son interpellation informé des faits médecin bi ci boobu nag daal daal nay jéem a xaru moom mii nag daal daal di jël kon ab quantité bu bari loolu ci ay substances yoo xam ne nag daal loolu dañuy wax ni dafa amoon li ñuy wax dorog ci loolu kon ci la jaaree daal di perdre connaissance sur le coup l'agent de santé nag daal kon jamono ji mi ngi ci ab hôpital boo xam ne nag ñi ngi nekk di ko jël en charge mu nekk en réanimation par ses confrères mu nekk kon 56e personne boo xam ne jàpp nañ ko ci boobee lépp enquête supervisée par le juge d'instruction du premier cabinet le procureur Salif Dicko a été informé des faits abonné leen activé cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen